Dias la police day forcer buntu bi regardez ça ñu ngi koy forcer dañ ko bëgg a daaj ani Lalla tu viens là Lalla tu viens là voilà police moo ngi forcer buntu bi ngir daaj ko police moo ngi daaj buntu bi ngir li nga xam ni dugg jàpp li nga xam ne moo di maire bu Dakar di Barthélémy Dias voilà ngeen am image ah non Lalla voilà regardez ces images gars yi dañu bloqué porte bi police di ko jéem a daaj voilà le maire de Dakar Barth qui parle voilà regardez ça. journaliste damay bañ ñu gaañ leen il faut damay bañ ñu gaañ leen ne vous inquiétez pas. L'injustice ne prospérera pas dans ce pays. L'injustice ne prospérera pas dans ce pays. Je le répète, l'injustice ne prospérera pas dans ce pays. Le Sénégal est un état de droit, c'est une république. Et nous avons le droit de tenir une conférence de presse dans les locaux de cette mairie. Je rappelle une fois de plus que je suis le maire de Dakar. Et personne ne peut me démettre de cette fonction tant que mon droit de recours n'est pas encore exercé. Donc ce que la police est en train de faire actuellement, ce n'est rien d'autre que d'exécuter une commande politique qui relève d'une volonté manifeste de vouloir installer le Sénégal dans une dictature. C'est de ça qu'il s'agit. Nous ne sommes pas un peuple de poltrons, nous sommes des citoyens, nous sommes d'honnêtes citoyens, nous sommes des responsables et nous sommes des élus du peuple. dama ne yenn journalistes yi damay bañ ñu gaañ leen moo tax ma bëgg ngeen ànd ak dal suñu mënee may ñu def suñu conférence de presse ñu def ko ci jàmm ak salaam suñu bëggee jaay doole bañ ñu def suñu conférence de presse na ko ñëpp déggee noonu dafa am ay nit yu bëgg a jël Sénégal def ko dictature mooy woote jaay doole loolu moom ñu koy def ci am yaakaar am ci ndam dañuy fooy seen xel Sénégal képp ku fi mës a jóg yàlla may la ndombal tànk nga doon président bëgg a jaay doole askanu Sénégal yàlla wan na la boppam yàlla rek a am doole man dama bëggoon def conférence de presse pour mën a leeral askan wi tey lan moo xew lu fi xew du lenn lu ginnaaw lu ngeen di gis nii mooy jaay doole kese te jaay doole indiwuñu fi lu ñu fi indi mooy jéem a jokkoo ak askan wi wax leen lu xew te wax leen fan la dëgg féeto lu ci des nag suñu avocat yi ñooy def liggéey bi donc damay ñaawlu bu baax a baax lu police yi def nii mais lu police yi def nii loolu man du ma bett. dal leen nag jàmm mbokk internet yi safoo di suivre les talibé Sonko TV comme di ngeen ko gisee ci image yi mu nekk nag mbir mu doy war daal di xew ca mairie bu Dakar ginnaaw rek dugg si Barthélémy Dias bi nga xamee ne rek ma ngay bëgg amal point de presse boobee ba mbir ma dooree mu mel ni policier dañoo daal di dajji buntu ba dugg ca biir mbooloo ma mu mel ni rek ay jàppante yu métti ay affrontement yu métti lañ fa daal di nemmeeku mu nekk nag situation bu doy waar boo xam ne nemmeeku nañ ko ni ki léegi ca fa nga xam ne moo di ville bu Dakar foofee ci fa Barthélémy war a amee point de presse boobee mu nekk nag mbir mu doy waar policier daal di dajji boobule buntu daal di dugg rek fekk Barthélémy fa mu daal di nekk ñuy xëccoog ña nga xam ne ñoo di askan wa fa daal di nekk ñu nemmeeku ca ku ca mel ni ki nga xam ne mu nekk nag ay mbir yu doy waar ay jàppante yu métti lañ fa daal di nemmeeku foofee fa nga xam ne moo di ca ville bu Dakar ñu wéy di leen toppal la nga xam ne moo fay daal di tukkee lu fa am ñu indil leen ko jërë ngeen jëf